الرابع ñentel bi an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala yadkhuluna tabbi aljannata ajna aqwamun ay nit afidatuhu yo xamni seeni xol mislu afidatu tayr day melni xol ay gannaaw rawahu muslimun xeyna waxes na ne maanaahu maanaam mooy mutawakkiluna dañu nekk wakkillu waxee waxes na ne qulubuhum seeni xol haqiqatu day nekk di aji sew di aji bari yërmande Abu Hurayra moo nekk ci yonent mu ne am na ay nit ñu dem àjjana ñoo xam ne seeni xol day mel ne xol yi ay picc ñu waalu jublu ne dañu nekk di ñu wakkillu ci yàlla ni ki picc day wakkillu mooy day jóg rek sawlu ji bu ko yàlla wërsëgale baax na waaye amul lu muy denc mbaa dara moom picc du tee nag mu daan dooleem xëy wuti bu ñu xëy bu ñu xiifaay bu ñu bisi fekk ñu rek ndax yàlla leen wërsëgal am ñu ne seen xol ñoom ñooñee ñoo dem àjjana te seen xol mel ne xoli picc dañu nekk xol yu bari yërmande yu teref yu gaaw a jooy yu yërëmtalu